asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yërmande sunu borom subhanahu wa taala te di ko sàkku ci yéen. kon tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu laabirante. tey insha allahu taala ñu ngi waxtaan jëme ko ci shahru ramadan, muy weer wi nga xam ne moom la sunu borom farataal ci jullit ñi ngir ñu woor ko. sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla farataal nañu ci yéen koor ni nga xam ne ni lañ ko farataale woon ci ñoo xam ne jiitu woon nañ leen fi laallakum tattaqun ngir xañ na ngeen jële ci ak ragal yàlla, muy wekk suñu boroom wegub nangu di jëfe ay ndigalam ak di moytu ay tereem. koor moomu ci lañ bëgg a fàttalante ak yéen ci ay farataam ak i sunnaam ak itam lan moo koy yàq ak bu yàqoo luy war ci yow, ak yeneen yu bari yoo xam ne yu aju ci koor la yoo xam ne day mat a xam ki koor yitteel itam dana ko yittewoo xam. yooyu ci lañ bëgg a def ay fàttali rek yoo xam ne dañu koy tënk insha allahu taala. xanaa wax rek ne koor lu amee ay ngëneel la itam. bokk na ci ay ngëneelam nuzulul quran fi shahr ramadan. al quran suñ borom mi ngi ko wàccee ci biir weeru koor te kenn ku ne xam na dayob al quran. la ci topp itam ci ay ngëneelam mooy lu mel ne laylatul qadar nga xam ne moom laylatul qadar sunu borom mi ngi ko wàccee ci biir weeru koor. li nga xam ne mooy tarawih yiñ ciy def itam muy naafile yooyu ñu def ci guddi gi, yooyu yëpp ci ngëneeli koor ci la bokk. bokk na itam ci ay ngëneelam leerug suñu borom gi subhanahu wa taala wàcc googu muy wàcc ba ci asamaan su njëkk si nga xam ne diirub ñuy nekk ci weeru koor ci xéewal gu toll noonu ci la ñuy nekk. te su fekkee nekkuñ ci weeru koor nag loolu njël ba njël rek lañ koy mën a am. waxtu njël wu jot leerug suñu borom gi dana wàcc ba ci asamaan su njëkk si di wax ne jéggalu leen ñu jéggal leen, ñaan leen ñu may leen. waaye waxtu njël rek lay doon. suñu duggee nag li nga xam ne may weeru koor leer googu dana dikk ba ci asamaan su njëkk si te diirum ñi nekk ci biir weer woowu lépp du fa toxoo ci ay bëccëgam ak ci ay guddeem. suñu borom jege jaam ñi jege gi yërëm leen ak jéggal leen ak dimbali leen. mu nekk weeru barkeel wu bari ay leer ak ngëneel. doomu aadama mën koo dugg fekk mu tilim lool te fekk mën na koo génn ànd ak mu set wicc ci ay bàkkaar su fekkee jiim na koo dundal ca na nga xam ne na la ko yàlla bëggee. ba tey itam bokk ci ngëneeli koor boo xoolee da ngay gis ne riyaada la, maanaam nit ki daf koy dugg man cee tàggatu goo xam ne dana ci gën a tëral bakkanam bu baax, dana ci itam gën a yëkkati li nga xam ne moom mooy ruuxam. ndax bi nga xëyee lekkoo naanoo jëm jant bu so kooku sa bakkan dana néew doole, dana loof goo xam ne duutu tal li nga xam ne moom mooy tere suñu borom yi subhanahu wa taala. te jamono booba itam fekk na yaa ngi koy màng ci alquran ju bari jooy jàng, ci xasida yu sell yooy jàng, ci turu yàlla way sikkar. su ko defee loola ruux di ci dund, di ci yëkkatiku, di ci yëg yàlla. bakkan bi itam di wàcc. su boobaa loolu boo ko saxee diiru weer rek daf lay joxaat kàttan. soru dafay mën a def sojjet taxaw, sa bakkan dafay mën a def li nga xam ne mooy ak tëdd ngir nga woyof ngir mën a jëm ci sa borom subhanahu wa taala. ba tey itam boo demee ci wetu gi ci des it da nga koy fekk ay njariñ yu bari yu mu amee, ndax koor dana joxe wér-gi-yaram. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suumu tasixu, woor leen ngir wér. nga xam ne woor dana joxe wér-gi-yaram ci doomu aadama. ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne as-salawaatul xams wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadanin mukaffiratin lima baynahuma wajtanatul kabair. wane rek ne salawaatul xams mooy julli juróom saa boo xamee ne fonk nga ko te tegale ko suñ borom daf lay jéggal bàkkaar yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante yi. mel ne bi nga jullee suba ba pare ba ngay julli tisbaar diggante bi loo fi jëf ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko. bi nga jullee tisbaar ba ngay julli takkusaan loo fi def ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko.
bi nga jullee takkusaan ba ngay julli timis ba tey loo fi def ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko bi nga jullee timis ba ngay julli gee ba tey loo fi def ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko su ko defee itam diggante ajjuma ji nekk ak morom ji itam su fekkee julli nga ajjuma la tàmbalee ci ajjuma jooja ba ajjuma ji dellu si loo fi def ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko bu ko defee itam lu mel ne Ramadan bu ñëwee muy weeru koor nga defee ko sa kéemtulaayal kàttan ci ne ko yàlla bëgg itam la tàmbalee ci weer woowu ba ngay dellu si déwén loo fi def ci bàkkaar suñu borom jéggal la ko li fekk nga xam ne nag yaa ngi góorgóorlu ci di moytandiku bàkkaar yu mag yi soo góorgóorlu di moytandiku bàkkaar yu mag yi rek mboolem yi nga xam ne ay bàkkaar lañ yooyu ci diggante yooyu suñu borom subhanahu wa taala daf la koy jéggal noonu mu ko waxee rek ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum jooju kon koor di lu bari ay njariñ ba tey moo wax ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi képp koo xam ne woor na weeru kooram ngir gëm yàlla ak sàkku yiw sunu borom subhanahu wa taala dana ko jéggal lépp loo xam ne romboon na ko ci ay bàkkaar yent bi wax na faneen ne laysa min abdin yusalli fi laylatin min shahr ramadan illa kataba allahu lahu bi kulli rakaatin alfan wa xamsamia asana te itam wa banaa lahu baytan fil janna bana hadis ba mate yonent bi dafa wax ne képp ab jaam du taxaw julli naafile ci guddi koor lu dul ne rakaa bu ci ne suñ borom dana ko ci fay junni ak juróomi téeméer ci ay yiw la nga xam ne boo ko defoon ci dudul koor mu fay la ci benn dana ko dar bu ful ko ba mu egg ci junni ak juróomi téeméer ci ay yiw waxit ne dana ko ci tabaxal ci biir aljanna kër goo xam ne ci yaaqutu amra ci lañ koy liggéey du yem ca loola waaye kër gooyee rek riyaayu kër ga ak chambre ya tax na suñ borom yonent bi leeral na dana dem ba egg ci junniy bunt dana am ca kër yooyee dana am junniy bunt yi néeg te néeg bu ci nekk dana am ñaari batan yoo xam ne ci or ci lañ koy liggéeyee nga xam ne loolu moom ma ngi koy jëlee rek ca rakaa yi waaye nee na sujjóot yi sax suñ borom fàggul na ko ci yiw te mooy benn sujjóot ba mu sujjóot ci naafile yi koor yooyu sujjóot bu ci ne rek sun borom dana ko ci defal garab ci biir aljanna goo xam ne yaatuwaayu garab ga doy na waar ndax naaru góor wa gën a gaaw mën na caa daw ca ron keru garab ga téeméeri at du ko génn yooyu yëpp di ay xéewal yu bari yoo xam ne koor làmboo na ko bu ko defee kon ma gàttal rek ñëw ci li nga xam ne nag mooy jimmi koor li ay farataam ak li ay sunnaam ak yi aju ci wàllu googu nga xam ne jullit bi daf koy war a yittewoo xam yoo xam ne kon koor ay farataam ñaar rek la mooy yéene ak wattandiku lépp loo xam ne luy yàq koor la yéene mooy nga fas yéene woor weer wi te jëm yàlla rek tax mel na bu ñu séentoo weer wi ba gis ko mu feeñ nga ni fas na ma yéene woor léppi weer wi ñaan yàlla mu yombalal la ko te nangul la ko nga xam ne bis bu njëkk bi rek mën nga ci yéene woor weer wépp nga xam ne bisu set du jar ngay yeesalaat sa yéene jenn yéene jooju daan la mën a yóbbu ci weer wépp nga woor ko ci lu dul ngay def bis bu set ngay yeesal sa yéene lu dul nag nga xam ne dangaa dem ba ci biir lu mel ne ngànt dab la nga feebar ba am bis boo wóorut loolu dana tax xañ na boo tàmbaliwaatee di woor ñu bëgg nga yeesalaat yéene ji ba tey itam maanaam farata ñaareel bi mooy nga moytandiku lépp luy yàq koor moytandiku lépp luy yàq koor nag moom dafa yaatu lépp luy yàq koor rek nga moytandiku ndax lekk boo ko defee da ngay yàq sa koor naan tam boo ko defee yàq sa koor te loolu moo xam nga tey ko moo xam teyoo ko dafa tolloog boo ko tayee kafaara daf ci dolli ko benn alamaan buñ lay teg waaye tay gi ak ñàkk tay gi du tee koor yàqu ci boo lekkee baa nga naan sa soxna itam boo jotee moom sa koor dafay yàqu boobaa yow góor gi say koor yàqu na jigéen ji nga jotal itam kooram yàqu na ak donte ko sax da nga koo forcé du tee kooram dafay yàqu bokk na ci liy yàq koor it donte ko sax maanaam jotewoo sa soxna waaye yaa ngi bànneexu ci moom ci loo coobarewu ci jonjoog moom ci yaram ba génne màndi yi su boobaa dañuy wax ne it sa koor yàqu na donte ko jotewoo ak moom dara kon farata yi ci gàttal rek mooy yéene ak wattandiku lépp loo xam ne luy yàq koor la ay sunnaam nag ñett la itam ba ca jiitu mooy teel a dog maanaam bu jant soo rek nga daal di dog su fekkee dañoo xëy bis bi daal di mel rek na mu baaxoo mel nga xam ne li mu waree naaj na
bi kër gi seddee itam foofu bu jant soo dana yomb a xam dañu bañ nga daan sukkandiku ci montre mu réer la gisatoo ko ngay nattable ba dog jot lu yàgg te doo ko yëg wala nga sukkandiku ci sonnerie gu la ko daan xamal amaana mu pant doo ko xam ko defee ñu wan la rek ne jant bu so moom daanaka bët mën na koo xam su fekkee nag bis bi niisul waaye su fekkee da ngaa xëy jant génnul bis bi yendoo niis mën ngaa dem ba nuru la ci jaww ji ni jant sona te fekk boo xoolee sa montre da nga gis ne des na waaye su fekkee daal jaww ji moom ni mu daan mel rek la mel du jant soo wax dëgg yàlla du naqaree xam teel a dog daal ci li ñu sopp ci la bokk bëgguñu ngay toog rek ba mu xaw a lëndëm te dogoo ñaareel bi ci sunna yi itam mooy yéex a xëdd li nga xam ne mooy xëdd nga yéex koo def mooy nga bàyyi bañ ne fukki minutes ak juróom moo def ci jàpp wala ñaar fukki minutes wala gën ngaa bari ay 30 minutes waaye toog di waxtaan ba minuit une heure rek nga ne nañ xëdd moom kooku moom ba tey reer la rek ba tey da ngaa reeral rek waaye maanaam xëdd daal dëgg-dëgg moom sunna la waaye niñ ko taamoo nag mooy nga bàyyi ba ca cat la ba nga xam ne koor gi ñu ngi bëgg a démarrer waat nga door a xëdd itam maanaam tàndarma mën na ko café mën na ko du loo xam ne rek bala ñoo wax ne xëdd nga rek da ngaa dank di jëfandiku di dank ñu door a wax ne jëfandiku nga maanaam mooy nga bu koor gi bëgg a tàmbali nga jëfandikoo aw ñam rek waaw mën naa nekk tàndarma mën naa nekk su mënta ñàkk nekk lekk it mën naa nekk lekk gu woyof boo xam ne du la sonal ci bëccëg gi ñetteel bi ci sunna yi mooy fekk saw làmmiñ ci yëpp wax joo xam ne amul njariñ nga xam ne sax xam ne wax ja du bàkkaar du wax bu ñaaw waaye itam du wax bu jur tiyaaba kooku boo nekkee ci koor dañoo bëgg nga moytandiku ko dañoo bëgg bis bi nga feesal ko dell ci ay yiw bañ cee neenal lenn loolu moo tax ñuy taamoo jépp wax joo xam ne waxi larax la du jur tiyaaba rek nga di ko moytandiku kon sunna yi itam mi ngi noonu mooy nga teel a dog yéex a xëdd moytandiku ci salaaminteen jépp wax joo xam ne rafetul bokk na ci li mat a xam ci koor mooy nit ki su tollee ci bis boo xam ne dañuy sikk sàkk rek ci weer wi feeñ na ak feeñul du tax mu sañ a fanaanoo yéene di wax ne fas na ma yéene woor suba ndax yow mu chàkk boobu bu ci yéenee koor it bis boobu du baax même bu xëyoon sax ñu mujj xam ne bis boobu ci weeru koor ci la bokk ndax leer na ne weer wi feeñoon na itam du tee bis ba dana continuer ñàkk a lekk ñàkk a naan ndax war may ramadan yi waaye du tee bi koor gi jàllee bis boobu bu ñuy fay lay doon mooy ñu séentu weer wi te amuñ ci lu leer ci ne feeñ naag feeñul nga xam ne daal biñ ko séentu liñ gis mooy weer wi feeñul waaye nag nekk am na ñu ko gis ñu bokkut ak ñoom ñu xëy suba yëg ne weer wi feeñ na ñu gis am ñu wax ne gis nañ ko ñooñu dañu maandu ñu xam ne la ñuy wax ci dëgg lañ ko teg suba dañuy xam ne kon bis boobu ci ramadan ci la bokk te waru mooy ramadan ji kenn du ko xotti moo tax ñëppay maase ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ba jant so te du tee bu koor gi jàllee bis boobu danañu ko fay ndax yéene ja moo fixé wutoon ndax yéene ja ci taraddut lañ ko teg maanaam dañu xool gisuñu rek daane xam naa jumbul ñu xëy rek ñu ne weer yi feeñ na kon man moom naay teel a yéene rek woor suba su ko defee bu yàlla dogalee ma yeewu ñu ne feeñ na fekk man noonu yéene woon na loolu lay wax ne ku ko def itam du tax boo xëyee bis booba daal di baax pour yow du tee nag da nga ñàkk lekk ñàkk naan ba jant soo waaye bu ëllëgee bis boobu buñ koy fay yaa ñëpp a koy ànd fay loolu bokk na ci li mat a xam ba tey mu bokk ci li mat a xam maanaam yow mi nga xam ne da nga tëdd ba fajar nga yeewu bi nga yeewoo nag déggoo dara xamoo ba xam wax nañ jàpp jot na wala waxaguñ ko daal da ngaa yeewu rek mu nuru la ne xam naa fi mu nekk moom fajar jege na waaye nag xamugoo ba xam wax nañ koor gi tàmbali na wala tàmbaliwul dara leerugula ci ba noppi nga daal di bëgg a song naan wala nga bëgg a song lekk loolu lañ lay tere dañoo bëgg nga ne tekk ba am lu leer waaw ba nga xam ne yow am nga lu leer ci ne kat jàpp jotagul waaye dañuy bañ nga yeewu noonu rek daal ne fi mu ne nii buutul xam naa bu ma yéexee tuuti rek ñu ne jàpp jot na kon naa gaaw profité daal di gaaw naan te fekk bi ngay wax loolu amaana wax nañ sax jàpp jot na waaw amaana wax nañ jàpp jot na loolu nag lañ lay moytandiku loo moo tax boo ne bërit ci ay nelaw rek te xamagoo fu waxtu wi toll dañoo bëgg nga ne tekk ba xam fu waxtu wi toll soo dégloo nag wala nga laaj xam ne waxaguñ jàpp jot na su boobaa nga gis ne mën ngaa lekk mën ngaa naan soo laajee nag ñu ne jàpp jot na wax nañ ko léegi koor gi tàmbali na nga xam ne sañatoo lekk sañatoo naan waaye dañuy bañ nag noonu nga yeewoo rek nga gaaw bëgg a profité naan
ngir tollale mbir yi naan xam naa bu wóotuwul waxaguñ jàpp jot na ndax wóorul amaana wax nañ ko kon nga ne tekk bañ a jëfandikoo dara ba am lu leer moom moo gën. ba tey itam li ma ta xam ki nga xam ne moom xëy na suba yeewu rek ñu ne weer wi feeñoon na démb mu ne kon ndax yàlla ndax man yàlla def na moom jotuguma lekk jotuguma naan man kon moom damay daal di woor rek ñu ne ko déedéet ginnaaw fanaana woon yéene rek xëy ñu ne weer wi feeñ na lekk goo naanagoo du tax nga mën a woor dëgg la nag doo sañ a lekk doo sañ a naan da nga yendoo koor ba jant so waaye du tee bu ëllëgee bis boobu da nga ko fay ndax sa yéene moom nga dugalutoon njëkk koor gi tàmbali. kon incha allahu taala xaaj bi njëkk bi mën nañ ko yemale foofu danañu dellu siwaat ak yéen ci xaaju ñaareel bi eggale li nga xam ne mooy labiré yooyu aju ci wàllu koor incha allahu taala